Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamu ci xibaar samedi 13 avril 2024 mu mel ne Birame Souleye Diop ginnaaw bañ ko defee ministre mooy sàkk ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy joxe ay parrainage moo xam dañuy yëngu ci wàllum làmb ak lu mu mën a doon tëjal na leen ay buntam mu mel ne am na beneen ministre bu ñëwaat ñu koy woowee Abdourahmane Diouf ministre de l'enseignement supérieur ma ngay xam ne fi mu toll nii soxlawul benn yoon rek ñi nga xamante ne ay bongo man lañ wala dañuy tegg sabar wala lu mu mënta doon ci rek li nga xamante ne mooy passation de service bi nga xamante ne war na koo def kon kenn ku ne fa nga toog ma war nga faa toog ndax kat invité wul kenn ndax liggéey bi ñu ko jox moom doy na ko sëkk loolee fas yéene liggéey ci anam bu rafet waaye soxlawul benn bi yoon mbumbaay wala xumbaay képp koo xam ne rek da ngay yëngu ci wàllum sabar wala tama wala pongo kon fa nga toog rek mën nga faa toog supérieur kon mu mel ne daal fi mu toll nii moom nee na rek képp koo xam ne wàllum mbumbaay moo la yëkkati moom soxlawul benn yoon rek mën nga toog kon loolu la xam le mu ne liggéey bi rek daal dina gis ci kaw ba nga xamee ne moom la talul leen li mu tal rek mooy poste bi nga xamee ne jox nañ ko mu def ci liggéey bu mucc ayib moom la wax moom mi di Abdourahmane Diouf